Bismillahirrahmanirrahim. Bolomi assalamualaikum. Ngi ñu kenn ku ci nek fi mu tok diko jox loxo diko tatagal di la wax assalamu jom di nuyu itam ñi nga xam ni ñoo ne ci kaw président bi xam na ne ñi ma ya gëj gis suñu ma gisé fi ma tok ci tabal di seen xel dina am lu ma la waye man dara soxaluma lu mu développement dara ñoru ma lu dul ties dara ñoru ma lu dul ku ci ku gër ki lay ties bo ma féké ci ay nelaw kaku leer bi ma xéer bo ko fëgé ma jox mom la sama frère yi def fekk ma sama kër and ak ay dakan ñu woluma ma ñew kër ay la ñu présenter ma projet bi di mouvement de soutien bu ñu wax ko la dé wax ma objectif yi ak li leen taxa jox man leen bu ko soy ma ngi ci biir ci dox ko ma ngi ci biir ci wax ko waaye nag bala ñuy soy dafa am lu ma leen bëgg a wax bu ngeen yeggee ca Macky Sall yéen ñi am accès ci moom yéen ñi ko mën a gis ngeen xamal ko ni ceeb waxul dootul way picc yi naaw sax moom la ñuy ubbee seen naaf bu doon ku feebar ma ne hôpital def na diagnostic bi ba pare mais dafa mel ni garab yi ñuy faje moo fi mag kon yéen am ngeen sas ndax am na fi ñu ñu gàttal doom boy tànk am na fi ñu ñu jox lay teraanga am na fi ñoo xam ne ñi ngi ci dëkk bi liggéey lu wutee ki ngeen liggéey tey Macky Sall jël ay doom ba jox leen te duñu yow ci dëkk bi duñu fi fanaan duñu fi yegg duñu fi toog ba ñu fi taal maggee yey mu di fu mu jëm parce que nag su fekkee ni da nga ànd ak ay nit ngeen di wut ba mu am kenn ku ne nga jox ko sasam ni ko demal liggéey yi ñi nga joxoon sas lépp kenn ku ne dëgg di nelaw su ngeen disee bu ngeen waxee ñii mënuñoo tànk nit ñi dañuy tàkkal dégg-dégg bi lañ soxla dañoo bëgg a xam lu ngeen indi ak fu ngeen jëm parce que dëkk bii ku fi indi politique kese lu dee lool parce que dañ cee son tayi nañ ci dañ cee damm maam ku fi ñëw ngir bëgg a politique politique bu kese sooy boo nga dellu Macky Sall fi ñu koy xaar mooy fi ngeen wax li ngeen nelaw mu ne tudd ko te am na lu des dama wax ni fu sept mille hectares bu faam nekk ci benn dëkk amu ci kenn koo xam ne mës nañ laa financer 100000 francs ñu topp banque yi ñu ne ñu teg ay ñoo ngeen dara yokk ci jël na lu ko fay ci ngeen xam ne ñoo fay dara ci ko il faut que ça arrête dañoo bëgg mu gàtt te mag yi bu bëggee mandat beneen bëgg di yaakaar yu ne ci kees gay ne gi fi moos dafa feebar waaye ñeewul gay ne gi moos ci dëkk bi dafa feebar waaye ñeewul kon pour ñu jàppali ko ñu am décision ko man ñu passé foofu man ñuy wax te duñu teelu ginnaaw ñuy ànd te duñu war a di ñii toog nii suñuy rak suñuy doom rek a fi ne kenn ku ne la ñuy dugg ci sa kër xam nañu kon dama bëgg ngeen ne Macky lu muy def dañuy gaaw parce que muy suqali malaat di ko jox garab pour ñu suqali ko dangay war a saw toog fee naan dinaa dinaa yor ko na ko def parce que ku suun bi yar ba la taxaw defe naa ne suun bi mën na laa yor ba nga waaxu ba mànga jafar boo dee sant yàlla kon li ma leen di présenté fii mooy organigramme bureau bi nga xam ne moom la ñu teg ndax li ngeen defit dara dugu ko leer indi projet di duñ ca dara dañ koy indi tegal leen ko ngeen xool bu ngeen koy doxalee ba teg fo ay
Assalamualaikum.